sëriñ Habibou ñi mu àndal dañuy taxaw murid yi ci di leen dajaleel seeni dërëm di leen ko defal fuñ ko mënta defal seen bopp, di leen ko defal fa gën ci ñoom, di leen ko defal ci dëkkub sëñ Tuubaa bi ak ci liggéeyub sëñ Tuubaa bi. te loolu it sëriñ bi waxoon na mag ñi ne leen seen hadiya yi ngeen may jox fi ma leen koy defal moo gën ci yéen, te bu ma leen ko bàyyee mu tàbbal leen ca safaan ba. kon dafay mel ne Touba ca kanam taxawaay woowu la am ci yoonu murid bi. sëriñ Habibou wuutu ci Cheikh Mountakha ak mbooleem njabootu sëñ Touba gépp di leen di taxawu yoon bi di taxaw murid yi. kon ndigal li bu jógee ñëw ci moom ci yoon wépp da ñëw ci kilifa yëpp it la ndigal li ñëw. kon loolu buñ ci mën a taxawaay bañ ca war a am nekk ci ginnaaw lépp loo xam ne jàpp na ni buñ ko ca defee mu mën caa am njëriñ war nañ ko caa def. sëñ bi lii mu digle bokk na ci ndigal sëñ Tuubaa yi nga xam ne warta yàgg. maanaam sëñ bi dañ daan wax ne daana digle ndigal yoo xam ne mësta digle lenn lu jëm suba te murid defuñu ko. te lim digle lu nu mën la, lu taalibe sëñ Tuubaa yi mën la te xajuñ ci sax. mu mel ne nii ko sëñ bi digle ba noppi jiitu ca ni mu def dafa wane aw yoon ngir murid yi mën caa roy. sëriñ bi dafa bëgg lu baax rek, waaye moom doy na soññe moom sëñ Habibou doy na soññe, Cheikh Mountakha mii doy na soññe. ndax nii mu doxee ci liggéey bi yëkkati lam yëkkati def ko ca te liggéey bu mu mës a diglee wala bu Touba ci kanam mës a ne bu ko yëgee def na ca taxawaay yu mel noonu. waaye nii mu def bu fekkoon ne murid yëpp roy nañ ko, yaakaar naa ne liñ bëgg dana ko am ci diir bu gàtt. ndax dafa mel ni ab lim la joxe boo xam ne war naa jege ci juróomi téeméeri murid. loolu nag damaa defe ne am na ñoo xam ne mën nañ lu raw loolu, am na ñoo xam ne junniy murid sax mën nañ ko joxe ndax sëñ Touba jox na leen lu toll noonu. waaye am na ñoo xamante ne bii buñ mënul loolu mën nañ lu ko jege. junne ñeent téeméer yi sëriñ bi wax it dafay mel ne bëgg a dimbali ñëpp a tax, waaye am na ñoo xam ne mën nañ lu raw loolu. mu mel nag ne bu fekkee ne kenn ku ci ne jéem na caa doxee ca nam mëne jéem ci it sax lu mënut, ndax sëñ bi dafa mel ne dafa seetal murid yi lu nu mën. te yoon wi mel na ne jéem a def loo mënut sëriñ Tuubaa moo ko ci boole. mu mel ne kenn ku ci ne bu jéemoon a def lu mënut ci ndigal lii sëñ bi joxe, def naa ne balaa mot weer lépp daje. kon nag ñoo ngi soññi sunu bopp di soññi mbokk yëpp di soññi taalibe yëpp ci ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi jox waa Touba ci kanam. yoonu murid bépp la ko jox. lim bii mu ci waxit lim bu jàppandi la boo xam ne ni mu ko waxee kenn ku ne mën na ko mënutul uti ko. kon nag loolu bu waxee loolu ba noppi def ca lii mu def, damaa defe ne kenn ku ci ne war ngaa soññee ko waat yow si dégg sëñ Touba. 1 million murid yi ñu wax, murid yi nga xam ne yëg nañ ne lu nu am sëñ Touba leen ko jox, lu nu mën sëñ Touba leen ko mënal, murid yooyu lanu soxla ci 1 million yii. muy ñi nga xam ne xam nañ lu ñu am sëñ Touba leen ko jox, lu ñu mën sëñ Touba leen ko mënal. ñooñu la ñu soxla ñu delloo njukkal sëriñ Touba, la ñu am lépp ñu delloowaat ko ci sëriñ bi. te kenn ku ci ne xam ne murid bi lu mu am ci barkeb sëñ Touba rek la ko amee. fu mu ko mën a dugal nag fu wuuteeg sëriñ bi na ko wóor ni dana ko lay sëñ Touba yomal xiyaam, te loolee it suñu borom dana ko lijjanteeg moom yomal xiyaam. kon lépp lu murid bi am fi gën ci fi mu ko war a def war ko faa defal sëriñ bi mooy liggéeyal ko sëñ Touba. ku mën a yóbbaale fukki murid ni ko sëñ Habibou waxee, kenn ku ne mën ngaa joxeel say kilifa, mën ngaa joxeel say wéjur say njaboot. man nag lii may joxe man sëriñ Touba jëm boppam laa koy joxeel ci liggéey bi, muy ci turu sëñ Touba laa koy joxe.
waaw muy jëmmi Cheikhul Khadim ci boppam moom laay joxeel junne ñeenti téeméer yi bisu set ba leneen lu ma ca mën a dolli ko ca waaye loola moom laa fas yéene di ko joxeel sëriñ bi loolu nag kenn ku ci ne mën na caa balloo ci sunuy kilifa yi nga xam ne jiitu woon nañu kenn ku ci ne mën nga caa jëfal sa kilifa kenn ku ci ne mën nga caa jëfal sax sa njaboot yi nga xam ne sax dikkagunu kon liggéey bi doon na liggéey bu yaatu boo xam ne ñëpp mën nañ cee jëriñu waaye ndigal la loo xamante ne bii warta jëm suba li sëñ bi deflu sëñ Tuubaa la koy defal leen sëñ bi jox murid yi xejuñ ci liggéey bi te lépp loo xam ne sax war na ci barab boobee dund baag lépp murid la war nañ cee teggal sëriñ bi coono ndax ab murid deful lu gën noppal kilifaam te Cheikh Mountakha toggoon na ci coono boo xam ne buñ murid yëpp àndoon ak sëñ Habibou ci ndigal lii ma ko jox waxuma sax lii waaye lépp lu war ca barab boobee waa Touba ci kanam mën nañ ko yenul ko sëriñ bi yenul ko murid yëpp te ànd kook ñoom. liggéey baa ngoog bum laal suuf bu dee Maxit wala Wave da ngay dugg fi ñuy fayee facture gis fa Touba ci kanam nga dugal sa jaayante wala 78 544 33 33 78 544 33 33 wala application Touba ca kanam wala nga dagg reçu ci ñi koy jaay jërëjëfe borom Touba.